fii bi mu fi ñëw. ilayka tubtu tawbatan nasuha waccal lisaani firida fasiha. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñoo leen di ziyaaraat te di leen nuyu tey jiitalaat ci nuyoo bi suñu Muntaxa Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram noonu itam lañ koy ñaanal xalifa général day Baye Fall di ko ñaanal gudd fan itam ak wér gi yaram ak gën a mën a liggéeyal suñ Tuubaa ak maam gu baax gi maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal noonu la ñuy nuyu itam suñu kilifa sëñ Xamsatu Mbàkke di ko ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam ak lépp lu mu naalal liggéeyal maamam ju baax ji rek mu am ko nu mu kawee njortam te leen di ziarat mbokk taalibe yi bu baax a baax tey amaat mbégte bu baax a baax di dikkaat ak yéen ci waxtaanu Sëriñ Tuubaa nga xam ne bépp murit ngay dund day mel ne di nga ko soxla wala nga yittewoo ko ndax wax joojoo xam ne la Sëriñ Tuubaa lim ci def moo gën lu mu deful lim wax itam moo gën lu mu waxul kon day mel ne waxu Sëriñ Tuubaa day am doole loolu ci ñun moo tax tey jii ñu fas yéene dikk rek incha allah ci jotaay yi texe incha allah bëgg ci dikkaat ci jukki ci genn waxtaan goo xam ne rek bu am solo la nga xam ne Sëriñ Tuubaa defoon na ko dénkaane ci diggéem ak mag ñi ba muy jógee Jolof di jëm Jurbel kon bismillah bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataar lahu mujjee fanaan Jolof ba mu jullee gi da leen a dajale ne dikk leen ñu waxtaan dañuy bëgg a dellu ci réew ma li ma dese ci liggéey itam foofu laa koy liggéeyee yéen ñi ànd ak man coono ya ñu fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk daa am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa te bu ñu demee itam na ngeen ko jëfe na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala dégg ngeen ko ñu ne ko waaw sëriñ bi ne te nangoo koo topp na ngeen nangoo liggéeyal na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defee ci njàpp te di ko defee ca waxtu wa te di ko defee ca jàkk ya na ngeen ma nangool na ngeen ma fonkal jàngu alxuraan te bu leen ko utalub àpp na ngeen ma fonkal julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama te bu leen ko utalub àpp na ngeen lewet te laabiir na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama te sopp ko na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ tey rafetal seen njort na ngeen yaatal seen ginnaaw te bari muñ na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe na ngeen am sutura te am wëllëre na ngeen yéene ñëpp jàmm tey sàmm seen kàddu na ngeen farlu te am fayda na ngeen laabiir tey tànn seeni àndandoo bu leen iñaan bu leen siis aw leen ci siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc boo leen demee ba ca réew ma bu leen def lu leen neex dem bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex wax bu leen def lu leen neex lekk bu leen def lu leen neex naan li ma leen di dénk ku sàmmanteeg moom dinaa la sàmm ba jafal la siiw na kon day mel ne sëñ bi ba muy jugee Jolof ngir bëgg a dem Jurbel am na kàddu yoo xam ne moom la dénkoon mag ñi te day mel ne kàddu yoo xam ne da leen wax ni bu ngeen yeggee itam na ngeen koy jëfe day mel ne kàddu yoo xam ne ñuy jëfe la loo xam ne boo jógee dëkk jëm ci dëkk kon day nekk kàddu yoo xam ne ba léegi ab murit doo koy war di làmbool ngir jukko yi soxla ci murit bi dëgg mu mën koo am ndax buñ xoolee sëñ bi rek lim ci njëkk a indi ci ay kàddu yu am solo mooy na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala day mel ne dakaa bamtu ñetti yoon ci biir wax ji ndax nit ki bu fekkee ne li ngay wax daf laa soxal nit ki dinga ko wax lu bari ngir mu mën koo jàpp ndax ragal yàlla gi moom sëñ bi ni mu ko daan firee mooy di jëfee ndigal yi tey bàyyi tere yi suñ kéem kàttan
nee na ndigal yi sax buñ ko mënut jëfe tere yi ñu koy xefe di bàyyi ndax moo ñuy sàmmal suñu jaamu yàlla. boo xoolee lem ca teg mooy di nangoo di julli day mel ne da ciy yàgg soññ ndax waxtaan bi passé day mel ne indi nañ ko ndax lim doon wax naan julli mooy mbooleem bopp jaamu yàlla yi fen itam mooy mbooleem bopp mooy yàlla yi kon day mel ne da ka indiwaat ci waxtaan bi mooy di ko defee ci njàpp te di ko defee sa jàkka ya ci jukko yu indi mooy nit ki nee na da ngaa war di lewet tey tabe mooy nit ki war ngay am lewet gu toll ne ku ñëw mën a wax ak yow ak ku ñëw mën laa dugg waaye na nga am tamit tabe goo xam ne sa alal du la boole kenn ak say li nga lépp loo xam ne làmboo nga ko ci jukko yu baax itam nga mën koo wax nit ki boo ko xamee ndax tabe moom day mel ne day yaatu day dugg sax ci alal nga xam ne li ko maam Cheikh di waxee naan nit ki lu muy joxe bu jëriñul fa mu jugee du jëriñ fa mu jëm kon day mel ne loolu day dugg ci tabe gi nga xam ne lépp looy mën di joxe itam na nga xool loo xam ne bu jugee ci yow bu jëmee fa mu jëm dafay jëriñe. lim indiwaat mooy ñi fonkal ko julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama day mel ne amal na ko yitte loolu ndax boo xoolee xasida yi li ci ëpp julli ci yonent bi la ci def ndax wax na ko salaatu sitta bi matqi sitta taati betta maatisaay kon day mel ne juróom-ñaari weer yi da ciy julli ci yonent bi kon day mel ne mënut a ñàkk ci murit bi muy julli ci yonent bi ndax day mel ne mooy tënku xasida boo xoolee benn partie bi ndax am na julli yonent yoo xam ne boo xoolee muqaddamatul xidma lépp julli ci yonent bi la nga xam ne ci moom la ko jëmale te day mel ne am na ay ngëneel yu bari yu ci ne ndax nee nañ ku ko julli ci ay lim sa yaram day araamal safara kon loolu day mel ne ak murit bi war na ci dëkk di ci sax lim ci tegaat nga xam ne ay jukko la lu am solo mooy na ngeen nangoo toppante tey soppante kon day mel ne jukko murit bi la moom mi nangoo topp ki nekk ci kanamam comme nuñ ko aadawoo ñun murit nga xam ne liggéey boo mën di gis dina am joriñ gu jiitu am ku topp ci ginnaawam comme liggéey Sëriñ Tuubaa gi ni mu tëddee nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo doon suñu xalifa képp kuy murit itam da ngay topp ci ginnaawam ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax kenn rek moo fi nekk suñu sëriñ nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy ku baax ki te lépp luñ mën a def ngir mën a booloo ngir doon benn duñ kaa war a def ngir mën a liggéeyal ko ndax liggéeyal gi dëgg-dëgg mooy doon benn ngir di xàccandoo di dóorandoo te nangoo toppante amaana ci misaal liggéey boo gis dina am ku jiitu waaye ku jiitu kooku nañ ko nangul nga xam ne bu ñu xool jëmm ji nañ xool jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ko jiital ci liggéey bi ñi mën a ànd ak moom ci lim ne nga xam ne Sëriñ Tuubaa koy bëggee noonu muy tànn mbiram ndax ku nekkul ku tëb rek Sëriñ Tuubaa jox la nga jiite ndax ba muy bind xasida yi sax daane may tànn ñu koy jàng kon liggéeyam bi itam mooy tànn itam ñi ko ciy nekkal saa su ne kon kum tànn rek nañ xam ne tànneefam la kon li ci des rek mooy nangoo toppante tey nangoo soppante na ngeen nangoo muñ te rafetal seeni njort kon murit bi day nangoo muñ kon murit bi fu mu nekk rek war nay nangoo muñ yu metti yi nekk ci moom wala yu metti yu koy dal ci dundam ndax àdduna dafa nekkul kër goo xam ne këru noflaay la ndax amaana di nga bëgg dara mu tëla wala nga bëgg ci Sëriñ Tuubaa dara ci moom mu tëla loo xam ne doo ko mën a am waaye loolu la ciy dimbali mooy nangoo muñ googu rek moo lay dimbali ngir loo bëggul nga mën koo muñ ba keroog nga koy am ndax amaana loo amul lekk daa gën a gul ci yow jamono googu nga mën koo am. te rafetal seeni njort itam njort moom murit mi jàpp naa ne moom moo ko war a gën a mën a rafetal saa yi fu mu toll ndax mën nañ misaal ne amaana Sëriñ Masaar lañ dégg ci nangam moom waaye saa su ne rek boo ko déggee tant que amoo ci lu la leer na ngay jéem a rafetal sa njort ci moom ba keroog ngay am ci lu la leer tey bañ a yàkkante ci lu mu mënti doon ndax amaana sa mbokku murit war na nekk ci dara nga mën koo sàmmal deram ba keneen ku ñëw du xam loolu ba koy xalaata wax ci moom
kon daa mel ne murit bi noonu la war a taxawoo mbokku muritam mooy xarit dëgg mooy boo ko xam ne boo tasaaroo mu dajale la ba nga mel takkaat la ba mel ni nga meloon kon daa mel ne xarit dëgg mooy kooku nga xam ne day rafetal njort ci yow saay su ne na ngeen yaatal seen ginnaaw te bari yërmande kon day mel ne murit bi warut tey tëj boppam ci lu mu mën di doon war na yaatal ginnaawam saa su ne ba képp ku ñëw mu mën koo tàbbal ci jëmmam ba mën koo dimbali itam fekkee mën na ko ci wax la wala ci jëf la nga xam ne lépp lu mu mën di doon murit bi war na ci bàyyi xel mbokk muritam boo xam ne ma ngi ñëw ci moom ci lu mu ko mën a dimbalee amaana murit bi day ñëw doon gan ci yoon murit amaana soxla dara loo xam ne yow mën nga koo jox loo xam ne moom waxula ko kon na nga xefee yow bu la ko waxul sax nga jéem koo dimbalee même bu fekkee ne da lay lor jóge ci yow waaye nay jëriñ moom fa mu jëm mooy lu ñu wax sànq rek. te bëri yërmande kon murit bi day bëri yërmande loolu ci mbokk taalibam kon yërmande moom day mel ne munta ñàkk ci ñuy ànd ndax yërmande gi mooy tax nit ki lépp loo ko gis rek mën ko koo yéene mooy ci lu baax ak lépp lu mënti doon yërmande googu moo koy waral na ngeen mën a muñ te am kersa kon day mel ne kersa gi la sëñ gi gën a insisté waat fii mooy kersa mooy nekkul loo xam ne rek war nga koo mën a def nga def ko kon war nga mën a xam ne lii war nga koo mën a def wala bërëb sàngam war nga fa mën a dem waaye na ngay am kersa sa diggante Sëñ Tuubaa ba am na yoo xam ne da nga koy ciy xool moom ku baax ki ndax amaana fépp foo mënti nekk rek mañ lay teg bët te tamit li ngay def itam mañ koy xam sëñ bi nga xam ne ba léegi ci waxtaan bi lim ci mujjee waxaat mooy na ngeen aw ci yoonu siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc tey lim ci wax nga xam ne moom la ko tëjee nga xam ne da leen ne boo leen demee ba ca réew ma bu leen def lu leen neex lekk bu leen def lu leen neex naan bu leen def fu leen neex dem kon day mel ne sëñ bi day tënk murit bi ci mu gàttal ak tànkam ci fépp foo xam ne ngërëmu Sëñ Tuubaa waru ko fa mën a amee mooy ci bërëbu caaxaan la wala ci lu mu mën di doon kon nekkul fu ñu mën a tourner rek war la faa gis nga nekk ci yoo xam ne amaana bu Sëñ Tuubaa nekkoon sa wet doo fa sañ a dem wala amaana Sëñ Tuubaa bu nekkoon sa wet doo ko sañ a wax kon murit bi yooyu yëpp war na koy bàyyi xel nga xam ne digg na mag Sëñ Tuubaa am na yu ci dox ci taalibe ak sëriñam ndax suñu laaj da koy wax ñëpp ay jëwriñ lañ Sëñ Tuubaa dong mooy suñu sëriñ kon loolu li muy wax mooy firndeel lii kon ñun ñëpp war nañuy bàyyi xel ku baax ki suñuy jëf ak suñuy wax ak fu ñuy jëm itam ndax ku la kilifa goo xam ne daf laa jiite nee la lii laa bëgg lii laay bañ war ngaa xefe ay bëgg-bëggam nga xefe di ci sax lu muy bañ itam nga xefe di ko moytu sa kem kàttan kon demee na ne yóbbal bii la Sëñ Tuubaa yóbbal waxoon mag ñi ba muy jugee Jolof di ñëw Jurbel nga xam ne yóbbal bu am solo la Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataaralahu nee na damaa jóg jëm ci yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama àdduna wan ma ginnaaw may dem rek ba yàgg mu wàññee ko topp ma ñi bëgg àdduna itam topp ci am na ñoo xam ne àddunaa ñi boole bu ñu faatoo rek noppi naa ci ñoom am na ñoo xam ne àllaaxiraa ñu boole siiw na kon day mel ne sëriñ bi am na fu mu jëm ndax ba mu jógee itam am na ñu ko topp am na ñoo xam ne àdduna lañ àndee ak moom am na itam ñoo xam ne ëllëg lañ àndee ak ñoom ndax sëriñ Daam Abdourahman ba ko sëriñ bi yeewee moom ak ñenn ci mag ñi sëriñ bi da kaa gisaat ci biir kër gi ne ko sëriñ Daam la moo tax demagoo ba léegi mu ne ko Mbàkke ba ma la jox sama bopp àdduna ak alaaxira laa la waxoon te àdduna jeexagul xoolal wax jooju lu ko sëriñ Daam wax demee na ne àdduna taxul woon muy ànd ak Sëñ Tuubaa ndax dégg nga ne àdduna ak alaaxira laa la waxoon te àdduna jeexagul te ñu bëri nag jamono gii jaay nañ seen alaaxira jëndee ko àdduna gii nga xam ne dafay jeex nga xam ne lu tuuti la dund gu gàtt la ni ko sëñ Sam di waxee mooy dund gi yàggul te bu xasee jeex na kon buñ ciy def nañ ci def loo xam ne bu ëllëgee dana doon loo xam ne buñ ko gisee duñ mer ndax xoolal sëñ bi wax bi ngi mu wax
ne am na ñoo xam ne àddunaa ñu boole kon wax ji am na ba noppi kon am na ñoo xam ne ñooñ ci yoonu murit waaye Sëñ Tuubaa àdduna lañ ko toppee wala liñ ko toppee mooy loo xam ne seen intérêt bopp la laa koy mën a tuddee waaye dëgg digg liggéey bi ñoom nekkuñ ci xalaatuñ see ne kon am na ñoo xam ne itam sëñ bi luñ ko toppee ëllëg la kon murit yi ku nekk boo xoolee sa bopp ne waxu Sëñ Muntaxaa gi ma waxoon rek naan ku nekk ci ku lu baax xam nga ku nekk ca safaan ba itam xam nga ku nekk ci lu baax nag boo ci nekkee na nga gën a góorgóorlu xefe cee sax ku nekk ca safaan ba itam boo ca nekkee na nga xefee ba mën a génn ci loolu noonu ñëwaat ci yoon bi ndax ak mujj rek moo takku kon day mel ne sëriñ bi am na lu mu wote am na fu mu jëm am na itam ñu ko topp te ku nekk itam am na bërëb buñ la sàkkal nga war faa jëm kon day mel ne topp sëriñ bi ñun murit moo ñu fi indi xefee jëfee ndigalam itam moo ñu fi indi tey bàyyi ay tereem kon day mel ne loolu lañ indi woon ci ay waxtaan ci ku baax ki fas yéene koon jàllaleeg mbokk taalibe yi seen café bismillahi ikfini itam mu ngi disponible ba léegi ci fii ci Malika arrêt 75 képp koo xam na ni rek yittewoo nga ci boo jàllalee ci numéro yi ñuy bëgg a jàllale dañ ci mën a am foo mënti nekk ci biir réew mi te muy 78 168 07 19 wala nga jàllale ko 78 404 19 73 tey santaat bu baax a baax suñu Xaadim ci dalal gim ñu dalalaat tey jii ñu mën a jàllale liggéey bi tey am rafetlu bu baax a baax ci liggéey bi itam ndax waxi Sëñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ne wax ju ànd ak leer la lépp loo xam ne moom ci moom la jóge képp ku ko déglu da nga ci am loo ci jàngatee te boo nekkee ci yoon da nga gën a tegu ci yoon boo nekkul woon itam ci yoon bi da nga xefee tegu ci yoon kon ñooñu leen tuubalaat bu baax a baax ci kàddu yi te xam na ne lu ci jub rek ña xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa gu tedd gi la lu ci dëng rek ña xam ne saa jëmm ju xeebu gii la képp la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu